góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
muy baaya monsieur Fadey baaya goti la may bokkum yaay Papa Seck bokkum yaay sama jaara way mo de sa cër bigi dina wara mel bigi li nek mo fi xaj jàmm salaam li la wara demee goti way di ko seni fi goti la Baila, you don't know how. Baila, you don't know how. Baila, wanna de me. Mam tu kamai, you don't know how. Mam, you don't know how. Baila, wanna de me. Alaaji Bay Ama Baldé Malaw Boy Niang Papa Diouf Ibra Ibra Pikine ni la war a mel Pikine ni la war a mel tey Malaw Malo, boy now. How come you leave me serious? Alaaji Mbay Amadou Kan ma sezek diga na ma seena se jari de ma se Alaaji ma seena se bay sama maaje Alaaji waru naa wo daga waru suñu capitaine ma on boy Alaaji Sodefe na moni Ama Baldé raki ama sen Pikine nañu molo Pikine na bëgg neex bayi ma xam ni nga wara mel chéri bibi dëgg ta dafa wara lo suñu katte
kon yàlla yàlla dafa la jàpp di la ñaanal sutura di la ñaanal xéwal jërëjëf waali fi nga fekk baax fi nga dégg daal Isaka Diop jërëjëf ku mag baax ku mag am Abdoulaye Timbo jërëjëf waaye Cheikh Ndom jërëjëf waaye Mbow jërëjëf Cheikh Ndom waaye monsieur le ministre Isaka Diop ana nga ana waa kër Cheikh Ndom Isaka Cheikh Omaro nga yaa ma def li ma mel yaa ma yóbbu Omaro nga Pape Sando Vicky Omaro nga Aminata Timbo Vicky ñu ngi lay nuyu wala nga di seen liggéey bi nga ñëpp kontaan nañu ni la ndax gisee maamu doomu bi ngi kontaan nañu la gisee maamu la gisee jërëjëf Faye dafa fekk ni rek jërëjëf Isaka jërëjëf dafa fekk ni rek xam seen yéene ci man xam seen yéene ci doomu Pikine soo defoon lii dina ma jàppal ndax suma baay rek la ñu àndee daw xaar fekkal ba dëgg Pikine rek yow jamono fi la fekk man fi la fekk taxawal voilà Aba yow fekkal ba dëgg Pikine yow mais ñun ay doom yi bàyyi leen non ma ne xaaral ma ne sa waay tàmm nga foo dem Bourkhou fekk ba bokk fii moom bokkoo fi fekkal ba dëgg Pikine mooy département bi ma ne Yeumbeul commune la où sont les banlieusards ana waa banlieue waa Yeumbeul waa Parcelles waa Guédiawaye waa Pikine où sont les banlieusards olof nee na bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy kii bu ma nit ñi bëggee c'est grâce à lui bu ma àdduna xamee c'est grâce à lui su ma melee nii tey c'est grâce à lui xam naa ni man je fais sa fierté mais moom il fait la fierté du Sénégal tàccu leen ma le Golden Boy tàccu leen ma doomi Papa Thione gi ak Kiné Diouf jaaga gi tàccu leen ma rakki Amady Badiane sama waa jaa ngi nii toujours élégant. Merci beaucoup le beau gosse de la musique sénégalaise. Merci beaucoup ayca yàlla defal la jàmm mami. ba bàyyi la nga yeggali. gars yi tàccu leen Aba waay balaa moo wàcc tàccu leen ko waay. Wally Amady li may jox dinaa ko nangu. mais wàcc nga naa ma jox ma sama xaalis tamit loolu il faut mu jeex sama diggante ak yow. yàlla defal la jàmm. loo ko wax ana kon yomal. ayca jërë ngeen jëf merci beaucoup. jaajëf Aba waay. tàccu leen ko bu baax a baax waay sama xarit bi c'est mon fils. Boga Mbaye jërëjëfati Adam Mbaye jërëjëfati Boga Mbaye Adam Mbaye waaye nag morceau bi dama koy may suma rakk xol moo Talla Fall borom Sandaga chéri Aljana ma gis ko ak ma ñàkk ko gis man moo Talla suma doom la suma rakk la suma xarit la moo Talla Fall borom Sandaga chéri Aljana morceau bi may naa la ko Mariam Koulari jërëjëf kontaan naa ci loolu
Ndiaye yow su ma juumul Abidjan tu es né en Abidjan Dominique mais tey ñëpp Pikine lañ bëgg a juddoo tey Pikine ñëpp tey fii lañ bëgg a juddoo. góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu télé wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi